والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وقت jullit moom gannaaw bi ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen sargal leen balu xaq di leen ndokkeel ci daje bi nga xam ne jëmme Yàlla ak Yonent bi ko waral ak Sëñ Tuubaa di cadre l'islam di leen ci ndokkeel di leen balu xaq sakku seen ñaan di leen ñaanal lu ñu waxtaan nag suñ ko bëgg a tibbee fay lu diis lu rëy di alquran bi mu toll ku ne xam na rëyam waaye na mu toll kenn xamul ku dul suñu borom tabaraka wa taala. Sëñ Tuubaa dafa am lu ko suñu borom xamal lu bari moo tax fonk bi ñu ko fonk ak fi mu ko teg ko fi. alquran mbootam moo yor àdduna moo yor asamaan yi juróom-ñaar ak suuf yi juróom-ñaar amul ci kaw suuf lu ñu mën ne du mbindeef lu dul alquran kenn mënul ne alquran yàlla waaye kenn mënul ne du yàlla ndax waxi suñu borom la tabaraka wa taala jalla jalaaluhu alfa kamaaluhu. réyalu alquran ak gën a ci sayyidul awwalina wal aaxirina xam ne mbootam ay géej la yoo xam ne génn géej guñ ci tax lu fees kuddu nandal ko bu yonent du ko attan te sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne aaya ji njëkk wàcc ci moom li mu daj ba mu daataan dugg ñetti xoj li ko Seydina Jibril xoj ngir aadama yi maanaam doomu aadama gi ci moom randu may place melaw ci moom te féete kaw melaw malaayika ngir alquran mën a dugg nga xam ne xaraf alquran bu nekk bu ñu seetoon mbootam fanweeri junni malaayika mënuñu koo yëkkati wenn xaraf ndax wala maa rabbaani yoo nee nañu xaraf du lu ñu bind ndax xaraf ci alquran la soqi ko ci la bokk dañuy alquran bu mu dikkee lawhul mahfuus ñetti wàcc ñi mu wàcc bu njëkk ba bi njëkk la ulamaa yu warante ba nga xamuñ fu mu jógee waaye rabbaani loolu dañ ci ummul kitaab la jógee ummul kitaab misaal nañ ko ay yoon mooy béréb bu xam-xamu suñu borom al ilmul qadim xam-xam bi nga xam ne sosuwul naka jëkk dafa am di aw melo ci melo suñu borom yi tabaraka wa taala ñi nga xamee ne rek ñu ngi ko daan misaale waxtu wu nekk daa ji nga xam ne ci ngay sëpp di dund xam ne daa ji lépp fa ngi fi bu fekkee ne xam nga li nga war a dund lépp alquran bi nga war a dund xasida bi nga war a dund lettre bi nga war a dund tur yàlla bi nga war a dund lépp li nga bind mu ngi ci daa ji kon mooy ndey li ngay war a bind lépp noonu la ëmbul kitaab yi demee ci lépp suñu borom tabaraka wa taala bind ba fa alquran bi ngeen soog a ñëw ci lawhul mahfuuz bu jógee ci lawhul mahfuuz bi ñëw ci asamaan dunya asamaan si gën a jege dañuy wax juróom-ñaari asamaan loolu misaal ko day doon wax ju gudd wax juróom-ñaar xam ngeen ci al-lughatu saaniya day dikk moom juróom-ñaar fukk ñu nam rek ak bari te namuñu lim bi ni mu toll. alquran nag soog a jógee ci asamaan soosu di wàcc mun na jaman maanaam di wàcc ngir ay xew-xew benn atte bu war a wàcc alquran wàcce ko wala laaj boo xam ne moo xam musrikoon yi wala yahud si ñoo bëgg a juum loo yonent bi laaj ko laaj alquran ñëw tontu wala saxaaba yi dañoo nekk si bërëb bu sore ak yonent bi bu ñu xew ñu bëgg a xam nañ cay jëfe aaya ji wàcc seen gannaaw duñ dikkee fekk atte bi ñu xamal leen ko kon bi xasabi tanjim ci ñi nga xam ne noonu la xew-xew yooyu di xewee alquran di ko tontu wala ñu def lu dul noonu alquran ñëw di leen jàjji wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam aaya wàccul mbir xew mu war a doxal dara mu xalaat ci xam-xamu boppam ak xelam jëfe benn muy noona dajeeg nameelu suñu borom wala boog ñàkk a dajeeg nameelu suñu borom jàjji ko ni amee ci asra badrin
yëpp ana ci yenn ci xew-xew yu bari alxuraan di wàcce noonu kon dana gudd muy wax historique bi maanaam taarix alxuraan bi muy wàcc ñi nga xam ne ñi mën a bind ñi fekk ji mën a bind arab ci biir Arabie Saoudite ni ñu néewee ak nañu doon bindee alxuraan xam ne amul ay tomb amul ay maska ni mu defee tatawur ba bi ñuy def mushaf Seydina Ousmane Kamil bi nga xam ne moom la ñuy jàngale ànd ak alqiraat sab'a day nekk lu guddi ndax lu kon laaj bi mooy Sëñ Tuubaa digganteem ak alquran bi fi sëñ bi ñëwagul jullit ñi ci Sénégal dañ ko daan jàng fonk koo xam ne fonk war koo mokkal la ba nga xam ne doom soxna jiw mokkalul alxuraan kuy mën alxuraan la ñuy wax kaan mooy ki nga xam ne dafa mën a tari téere bi ba mu jeex mu mën koo wan gannaaw bind ko te ay yàqam njuumte lay doon njuum nag pour yàlla danga ko def alif yi ñu xasafoon ca mbind mu njëkk ma ñu bindee ko bu xonq nga xam ne kii bind kaamil alxuraan ay daa lay amee daa ji muy rëyalee alif yi mooy hamza yi daa ji nga xam ne moom lay maase xam ne ju xonq lay faral a doon yi nga xam ne moom lay rëyale mel na nekk bu jaune wala bu wert yi daa yi nga xam ne moom la ñuy bindee jeexali saar yi xam ngeen ne jeexali saar yi suuratu nangami aaya dëkkul ci alxuraan moo tax ñu di ko xonqal te xam kon xadis yi war a dagg xam fi aaya war a jeexe xam sew-sew yooyu yëpp te wolof yi xam ngeen ne bu ñu daan jàng alxuraan ci jamono yooyu xam ñu ci gën a bari xamuñu maxaarij xorof maanaam xorof yi nañ koy tuddee nañ koy waxe génne ko ci lamiñ ak ci put tax xaraf yu bari ñu bokk nañ koy tuddee di benn ba nga xam ne buñ koy bind mën nañ ko bañ a xàmmee loolu tax ñu dikk ci wàll yi wala boole yi nga xam ne moom la ñu daan xës za di daal boobu ñu tomb za saa lañ ko daan wax saat saa lañ ko daan wax siin su wow saa siin su tooy saa raa bu di tomb saa waat maanaam li wala wax taataan bu àndeek tomb ba tey saa te yooyu yëpp benn bokk ci moroom ni ñu ko war a tudde ñoom ñu daan boole yëpp tuddiin kuy boole yooyu yëpp tuddiin boo koy bind dana la jaaxal loolu taxoon ñu indi li nga xam ne moo di boole yooyu de yii boole di ñëw di xam ne jeexitu aaya yii boole di ñëw di xam ne jeexitu aaya yi ñu niroo te fii di juróomeelu aaya ci saar wi wala fukkeel muy ashara ak xumus yii boole ñëw di xamle alif yi ñuy dagg ak yi ñuy aj yii ñëw di boole baat yoo xam ne dañoo bokk ñoom ni ñu koy tuddee te bokkuñu nañ ko war a bindee ñu tàmm loolu di ci wéy ba àgg ci li ñuy wax ne xam-xam ñett la xam-xam bu ñor ba xëm ak xam-xam bu ñor te xamul ak xam-xam bu xëm te ñoragul ñu àggoon kon ci seenu jàng alxuraan. yéen a ngi ànd ak waa daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye taftara Xadim Touba. xam-xam bu ñor te xamul moo di xam-xamu xadis xam-xam bu ñor ba xëm moo di xam-xamu naxu bi nga xamee ne nuxaat yi maanaam ñuy jàng naxu dem nañu ba àgg ci di dugal ay masala yoo xam ne dafay jafe ñu di ci sonn te duñ ko jubloo lu di seet ndax fii dégg na naxu loolu wala déet di ko teg ñu ci al ixbaaru billazi wal alifi wal laami ak yeneen i ahkaam yoo xam ne yu naxu la amul njëriñ ci ki koy jàng ak xam-xamu aroon nga xam ne li ci ëpp nazariya la théorie du tax a mën a way du tee mën a way wante Xalil ibnu Ahmada sos na ko génne ko ci xalaatam mu dugg ci biir xam-xam yi xam-xam bi nga xam ne nag moom laa wax ne dafa ñor te xam-xamu alquraanu waarilu mi ci ni ñu ko daan jànge àgg ci mooy ñu dem ba li ñuy wax sartaagal tàmm gi ñu tàmm ñaari baat ñu niroo wala ñett ñu wàññi ko yóbbu leen ci xaraf wu nekk ñu sàkkal ko lu mu nirool ci waxinu wolof bi ñu defee loolu tàmm bi nga xam ne tàmm nañoo woon ñi lépp lu ñu ñu dugal ko ci seen waxi wolof topp nag boole yooyu ak woñ woowu bay li ñuy wax tor moo di turra boo wattoo alquran ba bind kaamil da nga laxasaat beneen laxas ngir di torlu
tor mooy fas yéene dajale boole yëpp wala nga boole ci yu bari lool ba doy waar nga dajale ko mokkal ko nga xam ne robo jee ju la nit jox bind ko ba noppi di beqi ñetti baat ñoo wax mën koo jox boole koo xam ne yu ci gën a bari dootu jëriñ ñu topp loolu ba àgg ci laawaan xam ne laawaan doomu soxna yi ni ñu ko daan defe ñoo raw li ñuy wax ay almuuda raw ñu tuddee seen bopp ay jiwal ñu tuddee leen ay jiwal ñaan nga xam ne laawaankat yi yàq nañu dañoo déborder ba àgg ci melo woo xam ne jubóotu la kuy jàng alxuraan wala nga di ko jàngale ñu dem ba nga xam ne seen laawaan moomu dañuy agsi ci dëkk laajte turi jànq yi fi nekk wala jigéen ñi fi nekk ñu jox leen ko bu ñëwee dañ leen di ragal ndax seen lamiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wa sharru naasi man ittaqaa li sharrihi li lisaanihi bu ñu xamee turu kooku bu ñu jógee reer ba noppi dem ci pénc ma fekk seen i ndënd mbooloom àdduna bépp ñëw daje ñu daje tàmm nañu fent way bu fekkente ne indil na leen togg reyal na leen ay gàtt indi leen meew jox leen alal ay lami xaalis wala lami wurus ay yére ñu daal di koy tagg woo xam ne day wër réew mi ñu di ko waxtaane nit ñëpp dégg turam xam ko wala kooko lott ne ci defal leen lañu bëgg lépp ñu woy ko woy wu ñaaw woo xam ne wu réew mi joxlante le moom ak i waajuram ñu topp loolu ba nga xam ne ni soxaraaw yi meloon ci arab ci lu jiitu lislaam ñoom ñoo ko rawoon benn waaye doon na nettali ne benn laawaankat dafa ñëw ci benn dëkk xanaa jamonoy nawet nga xam ne baykat yi ñaare nawet la ñuy gën a lot dañu dem ci àll bi di dagg ci xob yi ne mbuum la bu ñu toggee cere def ko ci bi laawaankat bi ñëwee xanaa li am ci cere bariwul ñu yekkal ko li ñu amoon lépp bariwul mu ngi ànd ak ñetti moromam daal di ci def mbuum mu bari yokk ko pour mu mat léegi laawaankat bi lu ñëwee rek dal di fab loxoom làmbu dal di lurul mbuum mu puus loxoom di àgg ba ca sësu ndab la mu daj tuuti cere rek mu dal di ndax nopp yi yoo xam ne wuy ana seen cere ba ngeen di reere mbuum ñi ci des awu ko ñu daal di continuer ana seen cere ba ngeen di reere mbuum gàcceel ñooñu teg leen lu ñu mënul ci laaj leen ci sa bànneex bopp lu ñu amul moom la ñu mujjoon walbati njàngum alquran ba mu mel woowu doo ngay daara yi di mbind moo xam ne xaraf yëpp day mëdd ñu wicc raayeeg waaw yeeg xaaf yeeg noonu yi ba muy yur li kenn xamul bu ñuy jàng itam noonu ñuy wàññi duñu weesu wàññi wu ñu agsi tudd ko bu fekkee ne kaanu mi maanaam ki man alquran gane na beneen moroomu kaanam daf naan nañ ma yekkal mooy lan dongay kaan mi na ci am ku bind robo jox ko mu topp bu ñuy toppee robo ji dañuy woo waa dëkk bi ci pénc ma lay doon nga xam ne kaan yi dañ daan xotti tubéy joo xam ne ñetti pièces lay doon di buubu sol mbaxana moo xam ne pompom maanaam laar bi day wàcc seen gannaaw ba wees seen ndigg nga xam ne suñuy tari di jaabantee dama ko dikk boole buñ agsi way ko léegi nag ci yekkal bi dañuy woo sax borom sabar yi ñuy tëgg bi ñuy géew la ñuy def bu mel ni géew fo boo xamee ne kaan mi mu gane si seet ne ki mu gën a wóolu ci dongo yi mu bind robo ji ba topp ko ba wóolu ko kaan moom du ca laal dongo yi rek ñooy seet ba wóolu robo ji bu ko joxee bu toppee ba ci si benn yàq xalima ji daf koy yëy benn taatu xalima bi lay yëy ba mu nooy mu dugal ko ci daal di jeqar bi ba mu taqrib moom lay corriger maanaam moom lay jubbantee yàq bi ànd ak way
rëppeelu nga ngir bind geesu mbaa nga dëkkee nafar bu ko defee ndënd yi dal di aw way yi jóg loolu ñu def ko gàcce muy li ñuy waxtaane li ñuy wax daal dañoo abatar diiroon bu baax alxuraan akum njàngam xam ne ñi jàng alxuraan sax benn ragal yàlla nekkatu ci ñoom niti po lañuy doon di niti adduna yoo xam ne dañoo lal seen ngóor ci kaw seen lamiñ yu ñaaw soo bindee kaamil ci mujj gi bu jeexee nga dal di bind man diw sàngam doomu diw sàngam maa bind kaamil bi dal di tagg sa bopp jërëjëf dal di tudd sa sant wax nam la neex ci gàttal noonu la sëñ bi dikkoon fekk ñu gën a bari ci doom sax ne ñuy def noonu ci alquran bi mu ñëwee xam ngeen ne jàngale na alquran jàngale na xam-xam bu ñu ko waxee ci réew mi loxo arab langue bi ci la bokk diggante naxu ak balaaxa ak loxo ak mantaqab yooyu yëpp ci la daan bokk ba xam-xami diine yi soog a ñëw muy jàngale alquran waxtu wuñ ko joxee rubo li daan gën a jëfandikoo mooy al jawharul munazzam ngeen al jawharul munazzam ilmu rasmi lañu tuddee loolu tàng yi daan defi boole ngir bu ñu bind bi ñu yàq ilmu rasmi la ko arab di wax al jawharul munazzam ci ilmu rasmi la loolu daana ko nangu dañ ko joxee allo mu topp ba mu jug nga xam ne benn yàq nekkati ci mu ne am naa yaakaar ne mën nañ koo jàngale yi nga ci xam ne ci ay takk yu am njëriñ la wala yoo xam ne yeete mooy tax mu dugg bopp nit ki mu defe ko noonu tàmbali jàjj bi boo ko joxee kaamil lépp lu dul alquran mbubbam lay tooyal ci ndox lakk mbubbam fomp ko wala ne wax yàlla kenn di ko dendaleeg dara boo ci dindee sa tur mu xeet ko loo ci def lu dul alquran rek mu dindi ko mbind mi ci boppam mu jàngale mbind kaamil dañ naan mbindum njaareem mbindum waa njaareem mbind la moo xam ne ci sëñ Tuubaa la sosoo xaraf yëpp day xoole mbind mi leer yaru doo ci fo doo ci indi benn wicc doo ci indi dara lu dul loo xam ne ni rek ormal alquran ji moo ko laaj ñu seet nag kon ni nga xam ne noonu la sëñ bi am ci gis ba bi mu dikkee dal di njëkk ittewoo fomp alquran ba mu set mu xeeñal ko cuuraay ak li ko lañ teg ko ci lalam tëdd ci suuf moom xam ne alquran wax yàlla la alquran daraja ju kawe la ci mbiri suñu borom li ñëw ci àdduna alquran na ci ëpp daraja moo ci gën a foor moo ci gën a diis moo ci gën a rëy alquran dafa laaj li ci nit ki jëfandikoo na ànd ak na laab ci zahir ak ci baatini laab ci zahir mooy ànd ak njàpp tahaaratul xadasi wal xabas laab ci baatin mooy sa xol nga génn ci lépp lu dul yàlla nga teewlu yàlla xam ngeen ne teewlu njaal benn teewlu mooy nga dàq lépp lu dul yàlla ci sa xel doo ko xalaat sa xel du ca dem doo ko fàttaliku boo yàggee teewlu da ngay am ci ñuy wax muraqaba mooy fuklu yàlla أحبائي هشام مباي تحت راية شيخ الخديم nga توبا di ko yëg goo xam ne dafa mel ne yenn bi gën a diis lañ teg ci sa xol bi mu di ko bés nga ànd ak tiit moo xam ne sa cër yépp ay lox nga fàtte lépp lu dul yàlla muraqaba boo ci yàggee ci ngay àgg ci mushahada yeneen la nanu dem ci alquran ba noppi alquran dafa wuuteeg téere yi nga xam ne ñoo fi njëkkoon a ñëw mu di tawra ak injil ak zabur mu wuuteeg ñoom ndax téere dana wàcc maanaa mi rek wàcc ci xolub yonent bi mu wax ko ci
kàllaamu boppam dara du ci ëpp dara du ci yées nu mu dikkee ci ko kon téere yooyu daal di taxawaay maanaam amee daraja yi ak xadiisul qudsi xam nga ne xadiisul qudsi maanaam li ñuy wax message bi maanaam maanaa mi mooy wàcc ci xolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ko ci arab bi boppam lu ci dul li ñuy wax le 10 commandements wàcc ci Moussa noonu la mooy li tubaab di wax texte inspiré ak texte révélé alquran moom nii mu dikkee la dikkee xaraf yi ak lépp amul dara lu ci soppiku lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yokk wala lu mu ci wàññi nii la dikkee woon te noonu lay delloo bi alquran wàcc di lu yéeme loo xam ne arab yi nga xam ne ñoo nàmp arab am ci ñoom ay xutaba ak i shuara ak i bulaga yoo xam ne ñoo gën a doy kéemaan nekk fi ñu seet ne yéeme di alquran yéeme ci bu ñu seeteel wax arab yi rek ak li muy wax li mu tiimee wax ña dàq wax ci arab yi si jamono jooju mel na ne ci jëm Màkka ak nga xam ne génnagul Dakar te Màkka tax koo jóg loolu ba léegi tubaab yeeg yenn ci borom xam-xam yi nga xam ne gëmuñu lislaam mooy di leen jaaxal ba léegi xam ngeen ne dañ daan wax ne alquran mooy gànnaay gi gën a rëy ci gi Muhammad amee ku ko déglu rek dal di tuub ba ñooñu ay arab lañu woon daañu xam zahiru wax ji waaye yéemeeg wax ji ak yéemeeg li muy wax mooy tax ñu dal di tuub ba ñu daan tere nit ñi ku déglu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam buy jàng alquran daf daan def su guddee mu nekk ci biir néegam di tari alquran ku faru Makka dal di tere ku déglu alquran ci moom ndax ba nit ñi tuub waaye yéeme gi alquran yi yéeme tax ñoom ñi ko doon tere ñeent ci ñoom ñi ci gën a acharné guddi ñu dégg baatam muy jàng mënatuñ koo buñ ñu wàcc seen lal génn seen néeg dox ba kenn ku ci nekk dikk ci roq ci néeg bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk di jàng alxuraan nga di ko déglu ba fajar ngay ñibbi bi ñu ci yoon wi nag la ñu daje ndax yëgoo wuñu woon kenn ku ne da ngaa jógoon yow doom noonu ñu def ñetti yoon ba soog a giñ waat ne bu ñu dee def nii ñu ñuy tere ñu déglu kon dootuñu leen mën a tere te kon ñëpp dañuy ñëw déglu si alxuraan te buggunu Muhammad nit ñi topp ko di nu te kon ñun dañuy wéet ci suñu nekk te kon daf ñuy gën te buggunu nit ñi nangu li muy woote xam ngeen ne kon lu yéeme ngoog ci zahir bi rek alquran yéeme gi mu yéeme bu ñu fekkee ne nag jëmm joo xam ne suñu borom daf koo xamal lu bari ci maanaay alquran day ragal alquran ndax alquran ak tawxid wax nañ ko ci ay yoon ci yéen am na ci conférence bi mu joon a def biñ ko dellaat ci almaiya boobu nga xam ne ulama yu gànnaar diggante Wuld Fatan ak Ibnu Hanbal dañ ci doon soowoo kii indi waxi Imaam al-Xasaali kii indi waxi Cheikh Ahmad Tijaani radiyallaahu anhuma di leen sëñ bi tontu wan ne leen ndax alquran maa yi ci nekk benn bokk ci morom lu mu tekki mu ne leen ku xamul jëmmi yàlla janam demee mënuloo xam ànd gi suñu borom ànd ak mbindeef yi na ànd ga demee te xuus ci mbirum tawxiid ak xuus ci maanaay alquran lu diis lu rëy la lu ànd ak yàqute la ak alkande ndax nit ki wax nañ ko ay yoon waxtu wu tolloo ci sukuraat ba nga xam ne ameetul àtteb adduna ndax déggatul lii jëkk ci adduna gisatul lu nekk ci adduna malaayika mi lay xool muy rocci ruu gi mu amee àtteb bar sax xaat bu boobaa li muy njëkk a gis mooy ay jëfam ak i pas-pasam bu xoolee pas-pasam li mu façon ci tawxiid wala masala yi mu jàppe woon ne nii la te du noonu day jàlloog njuum te li mu juum bu ko defee dana dal di tiit ñaaw njort ci boppam te suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mu ngi tollu jaam bi fa mu ko jortoo rek fal yazunna bi abdi macha maanaam inda zanni abdi aw kama qaala maa ngi tollu jaam bi fa njortam kon na ma jortoo na ko soob bu fekkee ne nag foofu nga tolloo ci sukuraat nga xam ne amatoo jëf te yamuutul maru ala ma aasha alayhi wa yuxsaru ala ma mata alayhi te ni nga deewee li tax deewu betteel rabbani yooyu yi ragal ko moo di xamuñu fu mu fekk sa xol xamuñu fu muy fekk sa xalaat wala say xel ngay xalaat lu ñaaw ñu génne sa ruu loola tàmpe ca nga ndekkee ko yowmal xiyaam
dana la indil ak texeet bu fekkee na xool nga say jëf gis ci jëf yu ñaaw xool sa tawxiid gis ci ay njuumte ku toll ne suñu borom tabaraka wa taala nga fooge ko num bokkul di ko wax ci tawxiid di ko ubbee moo xam ci alquran la wala ci tawxiid xas simple la nga janloog nag erreur bu rëy bi nga def ci màggug suñu borom ak tawxiidam gi nga tiit dal di ñaaw njort ci sa bopp ñaaw njort boobu nga ñaaw njort ci sa bopp sa ruu gi rotaale ko nga dal di texee di musiba mu mag moomu moo tax Sëñ Tuubaa bañ ku firi alquran loolu moo tax muy bañ ku xóot ci yennati masale tawxiid yu xóot yi nga xam ne doomu aadama yi mënuñu koo xam kenn mënu koo xam ci jàng xam-xam kenn mënuñu koo xam ci xalaat ñi ngi ko mën a xamee rek ci kashfu maanaay alquran yi nga ci xam ne du arab sariyaan la lu demee ne ki yennati boppi saar yi alif laam miim xaamim xaamim ayin sin qaaf kaaf haa yaa ayin saat ak yooyu nga xam ne képp ku dul yër lawhul mahfuz mënuloo koo xam wala képp ku dul dem ci diwaanu saar yi ne mënuloo koo xam nga xam ne ci lawhul mahfuz benn xaraf bu ci nekk ci xaraf yooyu dañ koo saraa ba mu leer waa ji nga xam ne nag day yër lawhul mahfuz xam saraay xaraf yooyu bu dee yër téere yi nga xam ne mufassiruuna yi nga xam ne ulamaa zaahir lañu dañ wax ne zaahir ak baatin ñu bari daañu koy faral di laaj moo wala sharia ak xaqiqa am ñu gàtt xel ñoo xam dañ naan xaqiqa amul li yàlla wax moom la ñu xam li mu digle li mu tere ku nekk ci li mu digle yaa ngi ci yoon wu jub ki nekk ci li mu tere yaa ngi ci yoon wu dëng waaye xamuñu xaqiqa sharia dañoo seetantalul wala seen àll wa gàtt xaqiqa ak yéen a waa daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye sharia ak atte la mooy atte yi ñuy atte jaam ñi ak li ñu leen digal ak li ñu leen tere atte sharia ay juróom la farata lu ñu sob lu ñu sib lu xaraam lu dagan ak loo xam ne lu war la farata loolu mooy sharia léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ne umirtu an uqaatil naas xataa yaqulu laa ilaaha illa fa idaa qaalu xafizu minni dimaa'ahum wa araadahum wa xisaabahum ala llaah ne itam bi mu ne digal nañ ma xeex ak ñi ba ñu wax laa ilaaha illa bu ñu ko waxee nag musal nañu ci man seen deret du ma leen rey musal nañu ci man seen alal du ma fab seen alal ak seenu deret du ma leen ŋàññi yàlla nag moo amee seen xisaab nit ki bu ko wax attee sharia yi daw na ci moom bu fekkee ne du nit ci moom loola la waaye sharia mooy julli bi nga julli def nga charte julli yëpp ba julli ba mat sharia bu la nee julli waatal la sa digg nga xam ne sa digg ak yàlla la yoonu sharia nekk li sharia attewu ko diggante jaam bi ak boroomam mooy xaqiqa kooku mooy baatin ñu yem ci li nga xam ne moom lañ doon wax ci mbiri fawaatixi suwar yooyu nga xam ne sariyaan yee la nga xam ne ku dul jàng allahul mahfuz mënuloo koo xam wala maa indi nañ ci ay taxmiin at yoo xam ne amul dara lu leen ci leer amul dara loo ci xam ne noonu ñu ko wax la demee li nga bu seetee ak tafsiru bil maasuraat tafsir yi nga xam ne dañ koy jële ci lu ñu toxal itam buñ ko seetee dana bari ay ràgg-ràgg ndax bu ñu seetee ci ñi nga xam ne ci ñoom la ñuy wax ne ci la ñu jëlee maanaay yennati ay lu néew la du dajal alquran te itam lu ci nekk dafa bari ay wax ak yoo xam ne illa yu ràgg-ràgg la maanaam turuq yi nga xam ne moom lañ topp ba turuqul isnaad yi dafay nekk loo xam ne benn du wér wala mu am ayib bi nga xam ne ci ilmul xadis mooy tax ñu ne daif la lii daif la bi nga xam ne nag gannaaw Sëñ Tuubaa suñu borom daf ko xamal alquran ba mu ragal koo xam ne nanguwul kenn ku ko firi moom ci boppam li ko ci suñu borom xamal day na sëkk nee na gis ngeen ko ci xikma alif laam miim ñi ko suñu borom firi la xam ngeen ne ñaari xaa miim bokkuñu lu ñuy firi xaa bi ci saar wi ak ba ca saar wi bokkuñu lu ñuy firi miim bi ci saar wi ak ba ca saar wi bokkuñu lu ñuy firi nga xam ne kon loolu baatin la ku ko suñu borom xamal rek lay doon waaye du caa génne xam-xam bu bari yër lu bari wala xalaat gu rafet wala yu jóg déedéet alif gi nee na dañ ma koo firi suñu borom ci boppam moo ma ko firi la aw rasfikal kitaaba doon loo naa la téere bi moo tax mu ne mallakanil qur'aana tamlikan yadum suñu borom moom loo na ma alquran moom goo xam ne gu sax la loolu bokk na ci xam-xamu tawxiid xam-xamu wilaaya boo xam ne bu xóot la bu ñu leen waxee rek ne leen doon loo nañ ko téere bi dana laaj
ay waxtaan ngir mu mën a dugg seen bopp lan gi laqantugal kitaaba sa naa la maanaay téere bi mu ne naajaaniyal munzilu bil qur'ani hatta gadawtu mawrida fan suñu borom déeni ma maanaay alquran ba mu mujj di naan waayu képp ku mar min mi mu ne mallaktukal kitaaba moom loo naa la alquran moo fi wax na feneen ne mallakani alquran tamlikan yaduum suñu borom moom loo na ma alquran moom guy sax ba faw mu wax ne alquran sama xarit la huwa xalilun wa habib lii muxdiyan lii am tabib soxlawu ma docteur ngir alquran bu ma tawat bu ma feebaree alquran ma feebaral bu ma wéree alquran ma wéral bu ma tawatee alquran lay fajoo moo may faj bu ma amee lu ma lënt alquran moo may ubbee moo may leeralal alquran ne sama xarit moo ne sama kanam ne sama gannaaw ne sama ndeyjoor ne sama càmmooñ man wax ko jox wala amul yeneen laaj mu ni kon laam gi làqantukal kitaaba la ma ko suñu borom firi la tabaraka wa taala sanaa la maanaay alquran ki suñu borom sa maanaay alquran ndax dana amati lu ko lënt ki suñu borom doonaloo alquran ndax du ko moom ki suñu borom moom loo alquran ndax kon du alalam buñ seetee way yi ci xaw a guddi yëpp xasida yi jës bu muqaddimaat yooyu yëpp buñ seetee mujj gi sëñ bi alquran rek la ciy wax surtout seetal jës bu kitaabu rabbeel kitaab la ko tàmbalee kitaabu rabbeel kitaab ba jës buy jeex si wa seetee miimiya alqalbu minni fi dal yawmi qad salima min kulli raybin wa birrahmani qad alima mi wax naan xata ata bi kitaabin ajazal bulaxa wa kalla an mislihi man yuri fi lqalama wax na ne danbun wa kibrun wa israarun ala fi wax ne ma saddani an kitaabillahi xaaliqina faqrun wala dararun sadda lazi tahma danbun wa kibrun wa israarun ala lahibin xubbun li dunia ictimaadun lil wara nahama doful yaqin alladi saddal bariyata an tawakkulin wabtidaan tarkuzi ictibaar ñu wax naan fa huwa sabilu lazi ma fihi min iwajin li sairin lillazi qad awjada niama waaw alquran mu ne mooy yoon wi nga xam ne képp ku jëm ci yàlla mooy yoon wi nga xam ne amul benn jeng-jeng ndax yoon woowu ñëpp a ca mën a jaar ndax ubbil nañ bunt boobu ñëpp déedéet ku ñuy ubbil bunt bi nga xam ne mooy buntu alquran nga xam ne ubbil nañ la ko ngay muy yoon woo xam ne doo am benn jeng-jeng ba ngay àgg ci yàlla mooy ki mënatu la am sëriñ ki amatul sëriñ ndax alquran bi ñuy laaj al imam al Ghazali radiallahu taala anhu fan la jàng alquran di wàcce nit dafa ne fi mu nekk ca xadratu quds rek waaye nga xam ne anal xadratu bëttin bu fa nit tolloo day wedam dootu xamati dara ngir màggug suñu borom bi li jalaalillaahi loolu boo xamee ni nag génn ni ko rek jàng alquran dal di koy warati ak salaatu ala nabi ñaar lañu ñoo xam ne fu nit mën a àgg loo àgg ci yàlla jàng alquran ak salaatu ala nabi boo ko bàyyee rek ñu ragal yàqule ci yow ñu ne nag kon Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu boo nee suñ borom moom loo dama alquran donn loo dama alquran sanama alquran loo ci jublu loo bëgg a wax foofu ñu maanaam mu ne alquran mooy lépp waxoon naa sànq ci bi may tàmbali ni alquran diise wenn xaraf ni mu diise nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay daan njëkk a wàcc waxtu wuy wàcc nga xam ne booba tàmmagul mbir mi tàmmagu bu sotti bu waree ci kaw gëléem gi bu aayay wàcc gëléem gi dootu ko àttan ndax diisaayam ndax diisaayu aaya yi ba gëléem gi dañ yës ba aaya ji wàcc ba noppi bu tegee tànkam ci kaw yaramu nit bu kooku xëccul yaramam day damm bu dee pooju nit ki pooj bi day damm bu xëccul waaw waaye nag bu ñu seetee ne suuratu tawbati baraatu minallaahi wa rasuulihi saar wépp wàcc na ci yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam fekk mu war ci kaw naaqaam googu ñu wax xaswaa gëléem bu jigéen googu jëm Màkka te kenn yëgu ko xam na mujj kon dem na ba roodee ba tàmm dékku melaw Seydina Jibril ak diisaayu alquran ba nga xam ne day mel ne nu muy waxee nit ñi nga xam ne kon gannaaw yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam moo amoon
fu mu tàmbalee ak fu mu àgg ndax aadama yi bi xam ngeen ne aadama yi yonent moo gën a for malaaka waaye malaayika moom xam ngeen ne ba ko suñu borom sàkkee rek amul kiiraay ndax yonent jëmm ji suuf la ban la ci suuf lañ ko tabaxee nu nit ñëpp amul kiiraay waaye kiiraayam mooy diggante ruux gi ruuxam ak yaramam yàq wi malaaka nag amul loolu ndax ci leer lañ ko bind am na ruux am na xel am na it li ñuy wax alxawaas maanaam sens dara dana ko xeeñ dana daj dara xam dafa tàng dafa sedd wala nu mel dana dégg yooyu yëpp sens yooyu yëpp am na ko amul leneen nag lu dul am na ruux moom ci boppam leer la leer la waaye malaayika am na ruux am na it xel am na it alxawaas maanaam yëguwaay yi am na ko yonent nag moom ci suuf lañ ko bind lan mooy fatxam kon malaaka dañ koy bindaale fatx li ñuy wax fatx buñ ko waxee laaj na misaal fatx mooy kiiraay bi nga xam ne moo yiir mbindeef yi seen diggante ak seen borom ñu ñori ko bi mu déggee sëñ Tuubaa di wax allamani maa kaana qabla alxalqi man kaana li bi karami wa tilqi suñu borom xamal na ma la jiitu la xewoon ba mu bindagul dara daf koo firi ci jaawartu bi nga xam ne mooy xaatimatul mataaf bi mu wax naan axfaaliya sirral masuun allahu xubban wala ilaha illa allahu ndax as sirrul masuun jëmm ju dem ba gis ko ndax mooy forme bi gën a kawe ci wax yu ci wax yu jëmm ju dem ba gis ko jamono dootu am ci yow béréb dootu am ci yow jamono yëpp maanaam ëllëg ak démb ak tey dootu amati ci yow moom la Cheikh Abou Bistami di wax naan aarif billahi dëgg boo xam ne maftuuxun alayhi amul suba ngoon kon sëñ Tuubaa ba suñu borom bindagul aadama ba mu bindagul malaayika yi ba mu bindagul dara ak lii mu tiim ci kanamam la yemale woon moo tax mu ne allamani maa kaana qabla al-xalqi man kaana li bi karamin wa tilqi bu fekkee nag jëmm ji nga xam ne gis na as-sirrul masuun ku ngeen ma mën a wax ne gis na sirrul masuun gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëñ Tuubaa mu ko wax leen ma jëmm ju leen wax ne gis naa as-sirrul masuun ma déglu ba xam ngeen limal ma ñi ngeen xam ne gis nañ ko ñu leen wóor xamu leen ko daal as-sirrul masuun nag ki ko gis kon moom la suñu borom déey maanaay alquran loolu moo tax mu fonk alquran fonk bu ko kenn fonkul bi nga xamee ne bu toogee lépp luñ ko jox lu alquran du ko nangoog ñaari loxoom alquran lay nangoog ñaari loxoom ak teggin yi gën a mat buñ ko xasee jox ba mu téyee ko gisatul dara day daal di ne bërët li nit ñi doon teg ci mbubbam ak li ñu ko doon jox lépp bu jógee day ruut du ko geesu yoonam nekkatu ci amaru ci soxla day waaxu ba béréb ya muy teg alquran nga xam ne mooy béréb yi mu gën a fonk lu mu am ci xet gu neex lu mu am ci lu set lu sell ci alquran la koy def tëdd ci suuf tëral alquran ci kaw bu amee nit ko lañ wala cuuraay alquran la koy def ba desit wala jël wala mu bañ a jël dara loolu li ko waral xam gi mu xam alquran mu tàmbalee nag liggéeyal alquran ni muy liggéeyale boromam di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu liggéeyal alquran liggéeyal alquran mooy soppi na mbind mi ñu ko daan binde soppi niñ ko daan binde soppi niñ ko daan jànge indi niñ koy fonke soññi nit ñi ci jàng alquran mokkal tax bu fekkente ne nit ki dana bay ba nawet bi wàcc mu jaay gerteem du am ñeen fukki dërëm nga bind kaamil ba mu àgg nga maas ko suqi ko sàdda ko def li ci war lépp ñëw jox ko mu yëkkati junni wala juróom-ñaari téeméer wala juróom-ñetti téeméer sa jamono jooje jox la nga nekk buur boo delloo tàmbali beneen kaamil boo ràññi ko muy fab këyit di la jox ne la ngay bind fexe ba fonkloo xol yëpp alquran fexe ba ñëpp di góorgóorlu ngir wattu alquran ngir manzila bi ngay am ci moom ak ci ñëpp li ko wër boo mënee alquran nga xam ne doomi soxna yi ci réew mi yëpp comme ci xam ne mën nga alquran ku ci mën alquran doo yàkkamti lu dul bind kaamil ngir yóbbul ko ko mu misaale ko ne mu mel ne lu ñu sànni woon ci sën bi ñu di ci xëpp doom bi sagar yi salte yi ñu di ko ci wacc mu ñëw for ko fóot ko ba mu set pomp ko bis ko lañ cuuraay ko
lalam ba mu jekk mu teg ko ca te du moom ci suuf loolu ci zahir waaye ci baatin li mu amee ci alquran ndax dañu ne qulubul aarifina yi benn dañuy toll ci al ufuqul la'la wala al ufuqul mubin zahir bi bokkul ak baatin bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala an xusuusiye bi mu am ci alquran ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu woo xamee ne téye ne xalimaam xam ne yonent bi lay taggi bëgg gi mu ko bëgg dana tax mu mbég moo xam ne te mbég mi yëpp mooy yëg bu muy yëg fonk bi nga xam ne moom la suñu borom fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne xolam day àgg ci al ufuqul la'la te al ufuqul la'la boo ca tolloo ñaari rakkaa ñoo julli doomu aadama yi suñu borom bind yëpp li ñu tàmbalee jaamu ba yàlla bindee adduna ba muy taxañ dënd bi yool ba du mat yoolu ñaari rakkaa yooyu sëñ Tuubaa suñu borom daf ko may waxtu muy tagg yonent bi xolam day toll ci al ufuqul la'la loolu moo tax bi suñu borom yëree xol yëpp mu gën cee sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jagleel ko tagg yonent bi nekk xaadimu rasul loolu mu tax mu ne mulkul aalil baaqil qadim ja'alani asna xadim liman lahu fadlun yadum wasaani li fil qidam sëñ bi jéggal leen ma nag ñu kii ngeen jéggal ma dama bëgg a dem léegi insha allah Louga yëf si gàtt na dowuñ waaye nag yàlla mën na def yoon yi mën na am yoon bi yem ci benn nu ki dik buñ fi dikkaatee mën a waxtaan ba suñu xol sedd seen xol sedd ngeen ñaanal mi rek ak wér ak asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yàlla bay wax ci yow daal yaayante baa du ñëpp nga xam ne mooy fekk koy def te bari ci réew mi ñoo xam ne yàq bi daal loolu wóor sa nekk am na ñu koy wax tey Sëriñ Tuubaa nangu ko nit ñi kon loolu war a xam la ndax ba xam loolu ci wax bu ñu ko teg ak li nga wax ne ñi ko toppul daal ñu am mukk lay jot kon boo nga xam ñi ko toppul ñooñu loolu moo leer seen bopp daal bi daal bi di tuuti dem ci ñëlu lu ñuy def daal lu mu teew asalaamaaleykum mbirum jébbalu moom dañ ko teg foo xam ne bokkul ak fa mu nekk tax ku ñu jébbalu baatu wolof la waxoon naa leen ko ci bi ñu fi laajee ndax coow lu bari woon ci mbirum li ñuy wax sujjóot yéen a ngi ànd ak waa daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye Xadim Touba ñu doon wax naan ak gravité te li leen naxoon mooy turi sujjóot yi wala fi wax waaye li ñuy def du sujjóot ci sharia waxoon nañ leen ko moo di juróom-ñaari yax yooyu da ngay li sharia tudde sujjóot këpp sa jë sa bakkan sa ñaari biir loxo ci suuf sa ñaari cati baaraam ak sa ñaari wóom ànd ak fas yéene jaamu loolu lañ tuddee sujjóot waaye ñii taalibe yi def wenn muy taqbirul yadi wala tabarruk taqbirul yadi moom waxoon naa leen moom it ni mu demee waxoon naa leen ne leen taqbirul yadi kon loxo maanaam boroom ñeenti ngir yëpp d'accord nañ ci imam Malik moo ci am benn xalaat boo xam ne nee na waxul ne sharia sib na ko wala kenn sib na ko moom ci boppam ngir bañ a rëy bañ a gis boppam ngir toroxloom moo tax mu sib ko defal moom nee na moom ci boppam moo ko sib waaye du sharia ko sib loolu noonu xalaat taxawaay boobu mooy taxawaayu Cheikh Ahmad Tidiane wa seete Jawaahirul Maani da nga ko ci gis moom daana ko bañal ñennat di ko nangul ñennat daawu ko bañ ci waxtu wu nekk daawu ko nangu ci waxtu wu nekk ndax xam nañ moom imaamu Shafii nee na dara nekku ci imaam Abu Hanifa nee na dara nekku ci dagan na imaam Ahmadu moom nee na bu dee ku ñu yaakaar ngëneelam ci wàllu diine lu dagan la bu dee nag koo xam ne kii ci wàllu adduna li ki borom alal la wala borom daraje adduna nga defal ko moom sib na ko imaam Maalik moom dafa sib rek ko defal ngir bañ a gis boppam ngir toroxloom naka noonu Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhuma léegi kon mbirum jébbalu itam noonu lañ ci demee jébbalu du dara lu dul joxe sa bopp koo xam ne daf naan la defal nga def di la tere nga yow boo feebaree sax toujours ma wax ko boo tawatee sax da ngay jébbal sa bopp docteur bi bu la nee bul añ doo añ bu la nee bul reer doo reer bu la nee sumil sa tubéy sax nga summi ko jébbalu weesuwul loolu kii dafa def taxasus maanaam dafay spécialisé ci mbirum yàlla jaar na ci ay jaar li ñuy wax jihaadu nafsi def na ko ba xam boni bakkan ak yàqu-yàquteem ak na muy lore dem ba am ngërëmal boroomam yow mi ci jaaragul ni nga xamee ne noonu ngay fekkee ku jàng ba am xam-xam nga bëgg xam-xam nga ñëw
sa baay fab la jébbal la jàngalekat boobu mu di la jàngal lu mu la digal nga def ko lu mu la tere nga bàyyi ko mu la demee jébbalu nag li mu wuteeg yooyu ñee seen yaram la ñu jébbale ñii seen bakkan la ñu jébbale ngir ñu dindil leen ayib yi dindil leen texee di gi def ci ak texe loolu itam ku umpule tasawuf rek moo koy garaawal wala moo ciy wax dara waaye lu leer a leer la ndax boo seetee xikma sëñ bi dafa wax ne sëriñ ñett la cheikhu taalim mooy professeur bi jàngale cheikhu tarbiyati mooy sëriñ bi yaree yaru diine ak cheikhu tarqiyati mooy sëriñ bi lay yéege ci yàlla kenn ku ci nekk am na ñetti charte xaw a yàkkamti waxtu gàtt yi moo tee nu dem ci ba mu leer li mu wax ne ku ko soppul texee di mooy waaye nit koo xam ne bëggul lu dul yàlla nekk na fi bu jóge fii léppam ci yàlla yàlla ak yonent bi rekk soxlaalul kenn dara tooñul kenn deful kenn dara ku ko bañ foo ko teg ku ko bañ bëgguloo yàlla képp ku bëgg yàlla rek nga bëgg ko man daal mboolem xutbul xaw si mboolem awliyaa yi mboolem jullit ñi mboolem ñëpp bëgg naa leen ngir yàlla ni ma gëmee kii laa gëmee ñëpp féete nag fi ma féete bañeel moom bañ benn jullit araam na waxuma laa koo xam ne dafa bëgg suñu borom bëgg goo xam ne bëgg ñett la bëgg gi suñu borom di bëgg jaam bi ñetti xaaj la bëgg gi jaam bi di bëgg boromam ñetti xaaj la bëgg gi suñu borom di bëgg jaam bi xaaj bu njëkk bi mooy li nga moom sa alal ni nga ko bëggee nga xam ne boo ko bëggul woon doo ko sàkk loolu moo tax ñu araamal yàq araamal tooñ nga dagg ñax goo xam ne soxla woo ko sax yàq la araam na saxaabi bi doon jàpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wattul israaf bul yàq mu ne ko naa yàq ba ci ndox dañ koo tere mu ne ko boo nekkoon ci peqtalu géej gi nga yàq araamal nañ ko kon suñu borom lépp lu mu bind bëgg na ko muy yéefar bi muy lu mu doon rek boo ko yàqee tooñ nga bëgg googu mooy bëgg gu njëkk bi nga xam ne suñu borom bëgg na ko lépp lu mu sàkk lépp lu am lu baax lu bon rek lu mu mën a doon maanaam ni mu ko bindee nga xam ne bindee fa la bu waxtu mu ko fa war a jëlee benn jaam waru ko ci fekk di ko te du aaja joo xam ne tax na sharia daganalal loolu le ni ki tey bëy yi ak xar yeeg yooyu nuy rey di ko lekk nga xam ne suñu borom ko daganal loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne Suhayr ibn Amr ku mën a wax la woon nekk baliix boo xam ne fasix fu mu toll taxaw day xutba di yàq yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko teg ci daram lu kenn xamul di lëndëmal ba xooli nit ñi ci yonent bi ak di yàq seen bopp Seydina Omar ne ko da nga koy jàpp nga sempi ñaari bëñ yi ci kanam dootu mën a taxaw mukk di xutba di la xutba mu ne du ma ko métital yàlla di ma métital ak li ma nekk yonent lépp nga xam ne kon suñu borom li mu bëgg lépp duggul ko ci tooñ lenn ndax loolu bëgg googu mooy bëgg gi matale mooy bëgg bu njëkk gi bëggu ñaareel bi nga xam ne moom la suñu borom bëgg jaam ñi ñaareel bi ñi gëm rekk ko moom mooy gëm bëgg gi mu bëgg képp ku gëm ak amam ñetteelu bëgg gi mooy al xubbul azali yi ñamu soppoon ca azal ba dara amagul nga xam ne ba mu bindagul dara la leen soppoon ndax suñu borom amul tey ak ëllëg booba mu ngi mel ne bind na lépp bi mu bindee lépp ni muy jàndoog ñoom ba mu bindagul dara noonu la jàndoog lépp ndax moom amul luy amee ëllëg nga xam ne bala ñu koy xam ëllëg ñëw wala lu xewoon démb nga xam ne fekke wuñ ko dañ koy laaj lépp a teewandoo fu moom kon ñooñu mu soppoon cofeel googa ñooy jaam ñi nga xam ne ñoom la teral dayub teraanga màggal leen dayub màggal fonk leen dayub fonk ku ci bañ kenn ñooñu nag ba tey daraja yi njëkkee ci àdduna ñi nga ci xam ne doon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam zahiran wa batinan ñooñu suñu borom daf leen a waxloo ngir feeñal seen bopp ñooñu ñoom koo ci weddi mel na ne weddi nga yonent ñi nga xam ne nag suñu borom daf leen a nëbbuloo denc leen waxloowu leen ku leen weddi wala nga dingat leen du la wàññi dara ndax ñàkk xam la suñu borom moo leen xam luwul bëgg gi nga xam ne nag jaam bi moo ko bëgg suñu borom moom it ñetti xaaj la xaaj bu njëkk bi di yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari xaaj ñi ak yonent yi ñaari xaaj ñi leen jàngale bu ñetteel bi kenn du ko jàngale ak cër lay doon ci azal mooy xubbu zaati xubbu zil jalaali wal ikram bëgg nga bëgg suñu borom tabaraka wa taala nga xam ne du caa génne xéewal gi mu la defal wala ni mu la bindee bind bu rafet bu mu la dugal la ci lislaam wala yooyu yëpp da taxul amul benn illa bu tax da nga bëgg rek jëmmam ju tedd ja nga bëgg moom nga fonk kooku siddiqoona aarifoona tànni fi aarifoona billaahi ñoo ci àgg ñooñu xubbu googu nga xam ne xubbun azali mooy dayab teraanga di dayab màggaay di dayab rëyaay di dayab foor fa suñu borom tabaraka wa taala jaam boo xam ne bii am nga ca benn bënu pusa wala kem pepp dara ku la bañ rek alku bu amul ngànt ku la bañ rek alku bu amul ngànt kon bu sëñ bi ne shaqaa man lam yahmani qad kutiba wala mu ne
ajru lazi nazaani walam yatub shaqabatun tëddumu fi ummul kutub li mu wax dëgg bu wér la loo xam ne dara mënu koo dindi. bëgg ñaareel gi ci nga xam ne mooy daraje ñaareel gi féete suuf mooy nga bëgg ko ngir illa boo bëgg la yonent yi jàngale moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ahibbu allah tabaraka wa taala lima yuxzikum bihi min an-ni'ami wa ahibbuni li hubbillahi iyaaya wa ahibbu iyaali li hubbi iyaahum sopp leen suñu borom ngir xéewal gi mu leen di xéewal kooku mooy daraje ñaareel di ña ko sopp bu njëkk ga ñoom lu ñu tànn la amul illa suñu borom la neex ña ca àggul waaye sopp nañ suñu borom tabaraka wa taala ngir xéewal gi mu leen di may mooy bu njëkk bi féete suuf daraja ñaareel bi mooy nga fonk ko ngir màggam gi ak rëyaayam gi ak darajaam gi nga xiyaas ni mu foore ak ni mu réer ak sañ-sañam bi ak xam-xam bu bari bi ak taaram bi nga xam ne kenn mënu koo xalaat yonent Yàlla Muusaa alayhi salaatu wasalaam bi ñu koy laaj yow mi dégg waxe suñu borom gisu ko de wax ji dem demee mu ne juróom-ñaar fukki junniy dën yu dalandoo nga xam ne bu ci ne dafa mel dafay dal ci sa bopp bi boo ko déggoon ni muy tiiseeg ni muy mettee ànd ak bànneex bi nga xam ne kenn mënu la xalaat na mu demee ñu boole maanaam kon dégg gi rëy gi màgg gi maanaam dënnu yi dégg gi nga koy dégg tiit gi ngay tiit ak ni nga xam ne da ngay bëgg a dee mooy wane màggug suñu borom gi ca la mu cof ci lu néew déggal la ko bànneex bi mooy jóge ci rafet bi suñu rafetaay bi suñu borom rafet ba jéggi daye nga xam ne kenn mënu la ko misaal nga xam ne waxuma taaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu ko feeñal waaye taaru Seydina Jibril boo ko gisoon benn rek foo wëlbati foo xool day mel ne moom ngay gis loo xoolee ci adduna day ñaaw ci ba ngay bëgg a wàccu nga xam ne ca meloo ko suñu borom bindee bu waxoon rek nga dégg baat bi neexaayu baat bi boo déggati nit ko wax da ngay bëgg a wàccu ay weer asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. yéen a ngi ànd ak waa Daahiratu Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxta raayat Seyxul Xadim Touba.